salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu bëri ay njëriñ la secret boo xam ne ubbeeku moo ko tax a jóg képp koo xam ne dangaa bëgg suñu borom tabaaraka wa taala defal la wërsëg bu yaatu lool foo toll di am dimbalul suñu borom waaye tam nit ñi sopp la ba ku la gis bëgg la insha allahu taala da ngay def secret bu am solo bii nga xam ne moom la ñu leen andil tey muy secret boo xam ne secret suuratul fatiha la waaye nag bala ñoo tàmbale su ko defee ñu wan leen suñu njëriñ yu am solo yi nga xam ne dañ leen koo fàggul mooy ay butéel yoo xam ne li ko tax a jóg mooy ubbeeku bu yéeme lool rawatina ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu commerce mu doon loo xamante ne lu efficace la da ngay xëy suba laal ko balay ngoon nga gis ci résultat livraison à domicile la ñuy def numéro téléphone bi mu ngi nii su ko defee kon képp koo xamante ne yittewoo nga ci rek mën ngaa woote incha allahu taala secret bi nag mu ngi nii da ngay bind suuratul fatiha 77 fois ba noppee nga teg ci suuratu sarhi 77 fois mooy alam nasrah laka sadrak ba noppee nga teg ci aaya bi wa alxaytu alayka mahabbatan minni 77 fois ba noppee nga teg ci suuratul ixlaas moom tam juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar teg ci suuratul kawsara 77 fois suuratul nasri 77 fois wa laqad hammat bihi wa hamma biha 77 fois léegi lu ci nekk juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar nga koy bind bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala incha allah ba noppee nga fexe boole ko ak parfum boo xamante ne nii parfum bu amul alcool la saa yoo xëyee nga di ci raay sa yaram incha allahu taala wala nga di ko sango lenn loo ci def rek baax na bu la neexee boo xëyee nga di ci raay sa yaram bu la neexee boo xëyee nga di ko sangoo waaye bëri na njëriñ loo xamante ne nii képp ku ko def incha allah faaw suñu borom tabaaraka wa taala dama ci woon tawfeex ubbeeku mi ngi ci biir maanaam bàyyi na mi ngi ci biir ndimbalu suñu borom tabaaraka wa taala ku la gis bëgg la waaye tam suñu borom danga la ëbbal say bunt bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi te partagé ba yeneen i mbokk mën cee jëriñu butéel yaa ngi nii képp koo xamante ne nii yittewoo nga ci rek mën ngaa wax ñu defal la livraison incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah